ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ne ma nga bàyyeekoo Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg borom kër gi bëri doole lool kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ci njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyeekoo Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax borom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyeekoo. aywa salaamaaleykum am fii internet Sénégal bés 221 amatu lu ñu bëgg jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee macha allah ñu jàkkaarloo koo xamante ni mën ngeen ko suñu si ay jotaay ñu baytal doomu Grand Médine macha allah nga xamante ni naa comme ni ñu koy waxee à chaque fois ci Grand Médine dafa gën a gaynde feneen kon ñu am nañu jàkkaarloo ak yow ñu ngi lay nuyu di la ziar di la bàyyi nga dem mbokk internet. waaw maam Fallou ñoo ngi lay fay di la ziar di wax auzu billah bismillah inna waliyallah jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jaaraama maam Thierno Ibra Faty Ndamal Daaru guru Sikko rek Mandilor jërëjëfe Serigne Fallou jërëjëfe Serigne Fallou jërëjëfe maam Abdou Aziz Dabakh Malick yal nañu yàlla taas si ay barkeem defal ñu si ay yiiwam dal ko fépp si Sénégal maa ngi nuyu àdduna ñëpp di baalu ñëpp ak si tabaski bi mu jógee di baal ñëpp ak di wax yàlla nañu borom bi may ñu koy yàgg fekkee ay déwéni kenn bañ a manqué xale yi suñu borom jàppale leen ba ñu am ay taxawaay yu baax ba dimbali seeni waajur di bëgg kii ma toogal sama collègue bi muy Fara maa ngi koy ziar di bëgg sama rakk yi ay ñoom Mamour ay ñoom Bira ay ñoom Yaaw gars yi nekk si biir gétt gi yëpp maa leen di bëgg di bàyyi Karim bi di bëgg Grand Médine 100% bi yëpp bàyyi ma kenn Fallou Grand Médine maa ngi bëgg ñëpp di leen sant di leen gërëm waaw di ñaanal tamit gaan ñi si kaso bi gaan waaw moytu na trop Fallou ñëwoon nga fi ñu wax si Boy Sow quoi yaa ngi si après tam xarit bii nii lay am 1 an tam xarit bi une semaine day am 1 an metti na trop ji nañ ko lu ñu deful waaw may joxewaat benn message quoi waaw si ñëpp tamit quoi si policiers yi waaw ñu bàyyiwaat xel tamit quoi bu baax a baax waaw parce que dégg naa police ku la fa jiitu moo yor dëgg waaw mais léeg-léeg nit jiitu la fa ba pare te dëggam du doon dëgg waaw kon nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax Boy Sow ñu ngi koy ñaanal di sàkku tamit képp ki nga xamante ne mun na ko jàppale waaw mu jàppale ko quoi mu gaaw génn si natt bi ndax natt bu ñu yëgul la quoi metti na trop mais nag sunu borom mooy tege lu ko neex di ñaanal tamit sama benn rakk Tafa Mara waaw maa ngi koy ñaanal yàlla taxawu ko gaaw ko teggil natt bi tamit di ñaanal bépp booy bu fa nekk waaw képp ki nga xamante ne tolof dal na la rek waaw moo xam natt bu mu mënti doon waaw yàlla na ko suñu borom saafaraal ko waaw maa ngi bëgg ñëpp tamit bëgg àdduna ñëpp waaw. voilà loolu am na solo mais am na à chaque fois say wax boo ko ëpp da ngay maanaam di ñaanal ñu nekk si prison yi parce que dañ fi insiste quoi yenn relation ak ñi nga xamante ni ñoo fa nekk ak sa ki nga xamante ni mooy sa frère Boy Sow deuxième fan la toll. waaw xam sa wareef def ko la ko waaw ñun ñëpp ay doomu aadama lañ waaw te tey suñu benn tànk mi ngi si biti benn tànk mi ngi si biir waaw ñu nekk si biir sax amaana ñoom ñoo tane ndax ñoom après génn la ñuy wax kon ñun après si yoonu dugg ak génn la ñuy wax waaw kon yàlla na yàlla suturaal ñëpp parce que ñoom ñooy ñun ñooy ñoom waaw kenn gënul kenn waaw yàllaay borom jaam yi waaw kon di leen ñaanal parce que c'est normal ma ñaanal parce que samay rakk ak samay xarit ak samay andi jaam ak samay mbokk ndax ku dul su dul sama waay rek sama waay nga wala sama waayaati waay waaw moo waral saa su ne dama leen gëstu di leen bàyyi xel bu baax a baax parce que damay xam ne booy tamit gumba si xel la quoi gumba si xel waaw gumba si xel nag mooy wax ju jeex waaw bu doon gumba si bët amaana du demee nii waaw kon di léeg-léeg nit sax waaw day juum daal waaw mais moo tax dama leen di ñaanal saa su ne di wax tamit état bi waaw nañ bàyyiwaat xel tamit booy quoi booy nekk si kaso bi waaw mu dindi correctionnel yi jéem a jàppale booy yi moo gën léegi da ngay gis ay booy yu ndaw yu dem kaso gaan màggee fa ñëwaat amul bonne chance waaw bu ñu jàppee booy si yenn diir yi dañu fexe booy di am métier ñu encadré leen quoi waaw sinon rek tamit dëkk bi day gën a jaxasoo ndax booy bu si génn kaso yaa ngi dawaat yeneen allure parce que amatoo looy def comprendre nga waaw kon nañ jàppale waat booy bu baax a baax waaw ndax booy bëgg nañ de mais dañoo amul waaw mais maa ngi waxaat ndaw ñi waaw ñu gën a bàyyiwaat xel waajur yi quoi waaw musóor yi
waaw nañ ko bàyyi si bopp yi te bañ ko takkee bool yi tamit quoi waaw ndax waajur yi sonn nañ trop waaw te kenn waru leen mën a wàllu ku dul ñun yaa ne ngi gis ni mu demee bàyyi ñu ngi jëm mag mairie ñu ngi jëm mag xale yi ñoo ngi màgg comprendre nga kon tey am na leneen noo xamante ne war nañ ko doxee maa ngi jox message boobu yëpp ñu gën a góorgóorlu xam nga ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax ndax ëllëg du añ jur rek waaye lu mot a sédd la quoi waaw loolu laa am waaw. ki nga xam mooy Boy Sow sa frère décision bi fan la toll. waaw Boy Sow ba léegi waaw ñu ngi siy jaabante jëlal nañ ko avocat comprendre nga avocat boobu ba léegi tamit ñu ngi koy woo muy si dossier yi waaw mais li ñuy ñaan rek waaw mu gën si taxawaat ak képp ki nga xamante ne mun nga si taxaw waaw ñu ngi lay sàkku di la tàllal suñu loxo waaw pour nga ñaanal ko moom tamit xam nga wala nga jàppale ko bàyyi ba mu dellu si waat suñuy loxo quoi parce que ku amoon ambition la quoi ku bëggoon dimbali waajuram la ku nekkoon si tànk jàppale waajuram la waaw moo waraloon tamit xam nga moom it mu bàyyi lu bëri toog waaw tamit xëy na tamit fi ñu ko téye métti na trop waaye tamit xëy na dafa doon loo xamante ni dafa gën waaw ñu ngi si dossier yi nag mais tamit ñu ngi si sàkku ñaan parce que at ñu téye la loo xamante ni dafoo ko bàyyi te ba léegi kenn waxul si yow te bëri na ay booy yoo xamante ne ku si mel ni booy Ada Fass yéen a ngi gis problème bi peleñaa bi si boppam génn na wax yoo xamante ne da lay leer na du booy ndax siiw du jaami borom comprendre nga mook Talfa ñooñu tamit ñu ngi wax ak lu làmb ñu gëstuwaat booy ñu jàppale leen bu baax parce que kaso kese yorul réew quoi kaso kese yorul réew te am na yenn problème yoo xamante ne war nañ ko mën a régler police jarul muy dem kaso quoi kon maa ngi ñaanal képp ki nga xamante ne dafa nekk ak Marème Naar tamit maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom gaa ko teggi nattu bi ndax gis nga affaire yi doo xam gis nga lu daal Marème Naar man mun naa ànd ak yow Fall wala nga ñëw fii léegi tey taxaw am ku la xam gis la ne la pël man ko ba moo nga taxawee moom lii ak lii fekk or ko yow xamaanoo waaw mais nag sant yàlla quoi xëy na loolu daa gën si moom waaw yàlla na ko borom bi taxawu gaan yàlla may ko xolu muñ ba mu dellu si waat ak képp ku fa nekk waaw maa ngi ñaanal 38 kaso yu nekk région Sénégal waaye ñëpp ku ñu fa tëdd yàlla nañ suñu borom gaaw a teggil natt bi ak ñu nekk si lalu hôpitaux yi ak ñi nga xamante ne suuf waa féete na leen kaw di masawu tamit suma rak caatu peel bi waaw caatu peel bi maa ngi koy masawu bu baax di lancer une message tamit bépp autorité Grand Médine ak jeune volontaire yi ak képp ki nga xamante ne def ko lu baax la waaw ñu lay tàllal suñu loxo nga ñëw jàppale ñu suñu rakk yi ndax yaakaar la si biir làmb te waajuram bu jigéen da ko yaakaar après en plus ak ñi mu nekkal ñi nga xamante ne ñooy ay xaritam di nekk ak moom suba ngoon di yëndoo ak moom am nañ si moom yaakaar kon yàlla bu yàlla tas yaakaar boobu ñu ngi tàllal ñëpp suñu loxo ñu ñëw jàppale ko di si bëggee Ahmed Konda tamit taalibe maam borom daaru bi di ko wax moom gàcce ngaalaama moom waaw moom day xool nu mu gën a rafetee mu koy defee moom yàlla na ko yàlla defal jàmm di ñaanal tamit baari waaw baari maa ngi koy masawu di ko ñaanal di ko wax moom xale bu ndaw la demagul fenn na gën a góorgóorlu yoonam mi ngi si kanamam di masawu Zarko di félicité tamit xam nga saa kees pare tamit xam nga ñang baalo jàmbaar yi ak gaynde gu ñuul gi waaw moom it maa naan ko félicitation nga gën a jàpp ñang baalo ndax li la léegi yegguloo fii bu ko caaxaanee am na mbër yu bëri yoo xamante ne nekkoon nañ si ay yoon mais dañoo dem ba si biir bàyyi seen bopp te nit ki mun nga nax nit ñi waaw munoo nax sa bopp waaw kon ñang nga doon góorgóorlu da nga xam tamit ñu ngi lay bàyyi xel aja jàmbaar ji borom mafia alij kor bi jóge naa la bu baax di bëgg 100% bi yëpp waaw noonu la demee Fall loolu am na solo mais aussi comme ni ñu koy waxee à chaque fois maanaam doo si Grand Médine mais aussi lépp lu laal Grand Médine nekk da lay laal xam nga ñu gis leen vidéo bi fii si internet bi vidéo yoo xamante ni ñu ko doon def xamuñu ay lan la ñu ne ay Sénégal ñu ne ay Sénégal lañ yor ñu seen benn sabar léegi loolu est-ce que yëngu ko ak naka nga ko yëgee waaw après man damaa toog rek gis ko nii si net bi quoi muy daw damaa toog rek gis ko affaire yi di daw mu metti ma trop mu doon loo xamante ne gaan metti na képp ki nga xamante ne doomu Grand Médine la rawatina ngay jullit waxuma ne nga dëkk si biir gox bi de même boo fi dëkkul sax boo ko gisoon fenn dafa ñaaw ndax loolu du suñu diine du suñu aada c'est trop quoi ñun ay jullit lañu dafa am lu ñu war étranger yi si biir dëkk bi nañ leen xoolaat étranger yi yàq nañ dëkk bi bàyyi doomu Sénégal buy roy étranger ngay roy te ñoom li leen waruñu mais bàyyi loolu métti nañ trop barki leeru alxuraanu karim yaa ngi dégg sànq booy bi lu mu la wax waaw ñun buñ ko yëgoon wala ñu fekkee ko waaw ñoom dinañ leen tàpp wala ñu jongal leen
waaw parce que loolu loo xamante ne day motiver booy si yeneen affaire yu baax ay jamono genre bombaas yi amoon na fi ay booy yu bëri si lañ yàqoo booy yu bëri si bombaas dañuy yàqoo ba tey ñu ngi daw seen ay alerte tey bu ñu xëyaatee tey ñu may ñu di waxtuma mënoon nañ ko defee feneen seen i dëkk ñu bàyyi seen dëkk ñu ba si xolu Sénégal muy Grand Médine ci nga xamante ne moo nekk si xolu Grand Médine foo jëm benn oto ngay jël. tey sax bu ñu ko defee par ñu xamul ba yéen jàpp ne waa Grand Médine parce que sabar organisé dañ koy def ay fecc yoo xam ne nii mooy loolu. waaw ñun yóbbuñu ko fii amul koo fii yëpp gars yi dañoo jékki-jékki rek gis affaire yi di daw nii. donc moo tax ñu ko defee déglu affaire ci dëkk bi quoi. waaw fii la amee parce que man après gëstu naa si man après tamit gëstu naa si mais tey étranger yi li ñu leen may dafa bëri c'est trop ñoom bu ñu ñëwee fii ñoom luñ fi mun a am sax ñun mënuñu ko am. muy si lépp tey bu ma taxawoon fii maag benn étranger di xeex loo xamante ne tey suñu arrangement la da ngay gis keneen jóge fële ne la ne waroo ko def lii waroo def lee te effectivement loolu du yoon. ay rôle góor jigéen ay taxaw góor di séyante seen biir di téyexante mais loolu yëfu sauvage la loolu mala yi sax xanaa sax suñ koy def da nga leen di dàq waxatuma la ak doomu aadama bu yor xel nit ak noppam ak bakkanam ak expérience am di def loolu mais dafa ñaaw trop ñaawlu nañ ko trop xaw ma si ban kër nag lañ nekk mais war nañ si gaaw def démarche ñu jéem a xool ñooñu lan la ñuy jéem a génne suñu dëkk bi ndax tey boo xoolee Grand Médine fii dëkku diine la dëgg la Grand Médine fii dëkku diine la waaw te yëfu diine la ñuy def yëfu ngor yëfu jàmbaar mais am na yenn yoo xamante ne man bàyyi su ma fekkoon wóor na Seydina Muhammad du demee noonu te noonu la ma méttee noonu parce que warul quoi waaye fii boo xoolee fii ñaata Grand Médine gis nga lu muy tuuti yëpp macha allah benn baar moo fi nekk ñu ngi am 16 jàkk ak juma soo ko boolee 16 si biir Grand Médine daara yi munoo wax ñaata daara benn école moo fi nekk kon Grand Médine tey amaana ñu xamuñu mais tey balaa ngaa xam Grand Médine mooy lan foog nga ñëw si biir Grand Médine toog fi nga xamante ne fii sunu paay ak sunu yaay ñun gëmloowuñu dara lu dul jàng te li ñuy njëkk jàngal mooy alxuraan alxuraan mooy tàbb suñu dënn ba pare après leneen luy ñëw parce que rawatina tamit ñun fii boo xoolee waalo yi ñoo ko sanc Grand Médine waalo yi te waalo ku ko xam ko xamee ko si jom si fula si ngor muy góor muy jigéen comprendre nga kon tey am na yenn yoo xamante ne tey warul fii suñu biir réew rawatina suñu biir dëkk waaw loolu métti lu naa ko trop Fallou waaw métti na ma trop métti na tamit képp ki nga xamante ne doomu Grand Médine. mais est-ce que après jëm ngeen def ay gëstu comme ngeen ñu organisé woon sabar bi wala ñun dañoo ñëwoon rek ñëw di fecc wala organisé seen bëgg ngeen ay gëstu si loolu. waaw parce que da nga ko gis après laajte ñu ne la fii la amee nii la demee égal comprendre nga. waaw loolu moo si jot a am quoi mais nekkul démarche boo xamante ne tey man leer na ma leeru yàlla laa la wax bépp booy bi nga xamante ne yaa ngi toog fii wala nga dëkk fii am fi ndey ak baay boo ko fekkee woon du demee noonu te duñ ko seetaan duñ si bàyyi xel ndax ñun tey am na yenn yoo xamante ne lii étranger yi di def ñun ñoruñu concerné wuñu ko bàyyiwuñu si xel waaw ñun royuñu leen ñoom quoi parce que ñoom ñun amul loo xamante ne tey dinañ ko roy si ñoom lu dul benn maandu. waaw mais maandu bi nag dafa am fenn foo xamante ne fa la yem comprendre nga ay temps da nga doon gis ay ñett yuy ñëw naan dañuy jàngale wala ay ñett yoo xamante ne dañuy ñëw naan dañuy def ay élan di récupérer suñu yenn maire yi am na ñett yu nekk fii boo xoolee Padois fii dañ lay récupérer naan la dañ lay jox xaalis pour nga am xaalis xaw ma pour lan ak lan ay égal te yooyu yëpp muy yàqu société bi quoi war na fi mun a dañ li may wax mooy ñi nga xamante ne man tey lii sama devoir fa laa mën a yem mooy xool xam ne lan la ma jéem si taxaw jéem si dox li ma si bëgg dox nag ak bëgg ci wax mooy tey ñi nga xamante ne tey am nañu ay kilifa am nañu ay njiit man maa gën a tuuti si biir Grand Médine xëy na damaa fës nii rek di wax wala bëmbëri wax nii di wax mais man maay cuuju Grand Médine maay doomu Grand Médine boo xamante ne buñ ma jiitalee maay seen ginnaaw buñ ma jiitalee maay seen ginnaaw waaw noonu la demee si. képp ku saa bu waxee Grand Médine xel yëpp day dem si yow parce que taxawaay bu am solo bi nga xamante ne xam nga ko ci Grand Médine mais est-ce que comme ni def nga comme jéem a diggante ñi nga xamante ni ñoo dëkk si quartier bi comme ay kilifa parce que lu mel ni bu amee day ñaaw ci dëru Sénégal yooyu day ñaaw ci dëru Grand Médine bi nga xamante ni fi lañ ko doon defee parce que Sénégal yi bëri yoo xam ne dañuy yaakaar ne
peut-être ñu bëggoon ñëw rek waa quartier bi leen bàyyi di def lu leen neex alors que demeewul noonu quoi. waaw si demeewul noonu parce que du lu quartier bi yëpp du loo xamante ne organisation lañ ko def tamit quoi ñoom amuñu ay autorisation. fi ñu ko doon def ay xale la ñu wóor. waaw parce que loolu du lu ñuy yëpp du lu waa dëkk bi di yëpp tey dafa yomb comme ni ñu tegee suñu caméra nii rek ñëw teg après bu ñu paree émission bi jàll waaw noonu la demee quoi noonu lañ ko gisee dañoo jékki-jékki rek gis ko pour nii mais loolu moom tey la fi am tey la fi dem ndax dootul amati muy man muy sama morom ndax ku fi déggati sabar wala leneen lu dul loolu si biir dëkk bi moo xam si kaw état yu kër jàmbur moo xam fu mu munti doon dinañ yéen di bàyyi si xel xool lan la ñuy def parce que sabar day woote ku tëgg yaa woote kon boo wootee kenn du ñu tere dugg waaw te buñ duggee dinañ gis xool li nga xamante ne moom la ñu war a def muy suñu róor ñu def ko waaw parce que ñun bëgguñu fi lu ñaaw te woowuñu kenn si lu ñaaw te bëgguñu kenn tamit ku ñuy rax di nga xamante ne daf ñëw di fi def lu ñaaw waaw ñun fii lu baax lañ bëgg te si lu baax la ñuy dox waaw loolu daal mooy li nga xamante ne tey war na Serigne Touba Mbacke mooy li ñu gënal te dootul am te dootuñu ko dégg bu dee dañ fi am kër ma leen leeral seen kër day wàcc bu dee dañ fi am ay mbokk nañu xool bu ñu koy defati ñu xool ñoom feneen lañ koy dem pour defee ko waaye dootul nekk suñu biir dëkk bi waaw parce que booy yi yëguñu ko woon mais ñu koy yëg ñëpp ñu ngi siy bàyyi xel ba léegi ñu ngi koy waxtaanee boo xoolee mooy coow biir Kara Médine lan moo waral lii lu tax ñu def lii égal te xam naa ne ñoom dañ fay ñëw pour luy ndax fii gisuma fi ñett boo xamante ne am na fi kër Kara Médine waaw ay pël Fuuta am nañ fi kër ay séeréer ay ñeneen ak ñeneen égal mais ñett wala benn étranger boo xamante ne mooy loolu non man gisaguma ko fi nag quoi waaw yaa quelque chose nag xaw ma nu mu demee quoi ba ci biir waaw. voilà monsieur le mais aussi festival la yoo xamante ni festival Sénégal yëpp di ñaawal la bu affaire borom ñaari tur nga wax góor jigéen tur bi sax maanaam ba ëpp na di tur bi wax loo xamante ni taxoon na suñu borom alag askan wi lëmm ëpp na di bàyyi muy jàll depuis certain temps dañuy gis ko dëkk bi dañuy gis ko góor jigéen dañ fi ñëw maanaam di manifester comme campusien bi ban taxawaay nga jàpp ne moom la état war a am ci loolu parce que dañoo gis ne léegi dañuy commencé ñëpp dëkk bi quoi waaw parce que dañ leen favoriser quoi tey man su ma gisoon fii benn góor jigéen su ma ko laalee soo moytu man maa ëpp coow pourquoi loolu ndax loolu daf ñoo war fii daa mel dëkk lu neex waaye def la Sénégal mooy dëkk bu amul couvert lu neex waaye def góor jigéen daganu fu mu jaar nga jaar fa sax soo jullee suñu borom du ko nangu te ñun bu nee yàlla lañ gën wóoru ko waaw kon dañoo war a dox si ay bëgg-bëggam di moytu ay teram parce que lii du yoon ay góor jigéen mais imagine toi sax kàddu gi góor jigéen boroom ñaari tur te yàlla sàkk la bind la indi bànni aadama indi la aadama ak awa indi la góor ak jigéen bañ na ko ba buñ taxawee la ñuy bokk yëpp doon nit am na loo xamante ne dañ ko si uute si yu bari am loo xamante ne lii seen defeen la lii du seen defin góor lii la war a def jigéen lii la war a def buñ demee ba jigéen di def li nga xamante ne moom la góor di def góor di def li nga xamante ne moom la jigéen di def fan la dëkk bi di jëm fii maam Abdou Aziz dafay ñaan Serigne Touba ñaan fi Bu Koto Ndiassane ñaan fi maam Limaamu Laay ñaan fi muy dëkk diine nañ leen xoolaay toogaay yi nañ leen defaraat toogaay yi parce que tey dinaa la xamal leen de si mujjub jamono lañ nekk de aaxiru zamaan lañ nekk lu bon a gën a fës lu baax boo fiy def lu baax doo bëri soppi boo defee lu bon bëri soppi waaw kon loolu buñ demee tey ba dëkk bi Sénégal mel noonu waaw man xamatuma ban Sénégal lañ nekk mais am na ñoo xamante ne fi baax doon am ba léegi boo fa demee day doon baax fi bon doon am ba léegi boo fa demee muy am ay teppal waaw te teppal yooyu mooy liy ñuul si soow mi nañ ko seppi teg ko ne la wayal soow mi mu weex ku nekk naan si parce que tey yi ñuy tel fii yëpp yu si bëri yi ngay dégg yëpp tey amaana tey li nga xamante ne dañ ko wàcc suñu digganteeg suñuy borom la parce que tey yu am ci yeneen dëkk yi waaw tey mënoon na am fii waaw boo xoolee yu bëri suñu borom bi ñu suturaal am na ñu fi rus mais su dul woon loolu tey géej gi mënoon na maa beeku kooku kale Seydina Limaam al Mahdi yàlla ñu yàlla taas si barkeem xoola maam Abdou Aziz Dabakh Malick xoola Serigne Touba jaayante nañ lu ne ngir lan ngir lislaam
kon nañ leen jéem a rafetal nañ leen jéem a xool li nga xamante ne mooy lu baax ñu def ko bon amul benn sens lu bon kenn bëggu ko lu baax rek la nit ñi di topp kon nañ leen jéem a yokkaat li nga xamante ne mooy suñu diine ñu dem gëstuwaat ko ñu bàyyiwaat si xel bu baax da ngay gis ay concours alxuraan léegi ko ñu médiatiser ko defar ko si booy ndaw yi nga xamante ne ñooy tari alxuraan di leen ko wan si lépp pour booy war a mun a roy duñ ko def saa su ne ñu ngi xool li nga xamante ne tey moom lay woykat bi di woy wala moom lay benn booy bi di def wala égal wala mbër bi wala kenn ci foo daal lañ gën a dox kone si l'islam te Sénégal tollul foofu daal ak kon ñu gën a góorgóorlu xam ne tamit yonente bi moo ñu gën te bañ koy taggeewuñ ko leen si lu dul jikko yu rafet jikko mooy nit waaw tax bañ koy tagg mi ngi naan ko wa innaka laalaa xuluqil azim waaw kon leen gën a rafetalaat jikko yi képp ki nga xamante ne doomu jullit nga def yëfu jullit nekkul diine kun la ku nekk ak sa diine mais ñi nga xamante ne ñoom moom loolu ñu bàyyi leen ak loolu ñun li ñu moom ñu jël ko téye ko xam ne alal bi valeur la ñu am barki Seydina Muhammad ku nekk bëgg na dund kenn bëggul dee waaw kon nañ def li nga xamante ne buñ dund fekkee ñu dund ko bu dee ñëwee du ñu rëccu waaw muy jaamu yàlla muy bëgg nit muy def li nga xamante ne moom lay jullit di def loolu laay wax bu baax. lan nga jàpp ne Sénégal yi maanaam bu ñëpp maa ngi ko woon def ko tey jii te maanaam mbirum góor jigéen ñi rek jeex si biir. waaw parce que autorisation lay doon man ma som tey xam nga ne yow boo sàccee ñu jàpp la xam nga nit ñëpp xam nañ ko xam nga ne yow boo defee lu bon ñu jàpp la léegi lan moo tax néewuñu soo gisee góor jigéen ngeen jàpp ko soo leen ko jàppee ñu ñëw casé ko bu dee étranger la ñu delloo ko parce que warul suñu réew du doon lu ñuy mus a daganal ba mu dagan du doon li nga xamante ne dañ ñu koy nangul ba mu dagan du doon loo xamante ne dañ koy bëgg ba ñëpp bëgg ko ndax waruñu kon li mën a am ba am mooy état bi na si bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax te xam ne loolu day yàq askan yàlla nañ si yàlla musal dégg-dégg bi rek dafa rëy waxatuma laak nag ak nit di ko def dafa ñaaw na trop man nag li may wax mooy garaam yi nañu gën a defaraat suñuy toogaay ñu bàyyiwaat xel suñu dëkk te xam ne dëkk bi ñu ñoo ko bokk su baaxee ñun la baaxal su bonee ñun la bonal parce que tey ay nit jugee feneen ci àll bi def lu ñu yëgul buñ ko yëgee kenn ku si nekk war na ñëw taxaw si taxawaay bi nga xamante ne mooy taxawaayam parce que lii raam lu nekk si ñag ba la jëm suñu defee nii waxee ko si média bi après muy jàll bu subaa ñoom it am nañ sañ-sañ pour ñëw def ko léegi nag li am ba am comme bi jàll na muy c'est la première fois kon nañ fexe ba mu nekk dernière fois bi nag nan la ñuy jéem a fexe ba mu nekk dernière fois mooy ñu manko di surveiller suñu dëkk di bàyyiwaat xel suñu dëkk waaw parce que loolu dafa war quoi dëkk bi waruñu ne tey dëkk la rek Fallou war na mën a ñëw fii def lu ko neex après pare dem non dëkk ki ci nekk jàppal ne dëkk bi su baaxee yow la baaxal su bonee yow la bonal kon ñun ñi fi nekk ñëpp nañu gën a gëstuwaat ñu surveiller suñu dëkk ñu bàyyaat suñu dëkk nga xam ne ñun yaay yu baax ñu yor ay baay yu baax ñu yar ñu si diine ak lislaam xëy na tey bu jumte amee wala bu ci xol si ñun la doon waaw mais bu ñu toogee dinañ réccu dinañ xam ne lii moom la ñuy yaree waaw ndax saa su ne ñu ngi wan si jom te ñu wan si fulla waaw kon nag na garaami di ñëpp takkuwaat ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax suñu dëkk bi te jéem fi gën a saxalaat diine bi ak lislaam bi ñu gën a tamit soppante bëggante wóolante te yàlla rek tax parce que fii benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar soo duggee kër gi léegi su la neexee génn dugg kër gi te kër gi ak kër gi si topp ñëpp ay mbokk lañ waaw parce que dem nañ ba nga xamante ne tey dañoo joxasonte suñu biir magu kii mun na takk sama rak mun na takk magu kële doomu kële mun na sëy sama xam nga jarbaat wala égal kon fii loolu xaju fi quoi waaw loolu laa amoon suñu waaw kàddu gu mujj mooy di santaan ñëpp di gërëm ñëpp
di wax li nga xamante ne tey mooy kàddu gi ñu doon wax maanaam message boobu na si waa Grand Médine yëpp bàyyiwaat xel ñu jéem a engagé wu waat defaraat suñu dëkk parce que fii Grand Médine tey bu ñu waxtaanee rek dañuy déggoo waaw kon tey waxtaan boobu nañu fexe tey ba gën ko yaatal ñu waxtaan ñu jéem a déggoo waaw ñi nga xamante ne ñooy mag waaw ñu nangu gunge xale yi tamit nangu ànd ak mag ñi waaw bu weesoo loolu tamit xam nga di santaat bi nga xamante ne ñoom laa ko nekkal liggéey fii si ëttu Baye Karim bi si gétt Baye Pël bi yaa si di wax ñu ngi si tam xarit bi képp ki nga xamante ne soxla nga ay nag soo ñëwee fii si garaw bi ñu jaay la ay nag reyal la ko am na ko fiy togg ndax tey liggéey rek moo ñu war boo déggee Naajo ni mu ko waxee mu ngi junjaat jàmbaar yu bëri Naajo artiste bu mag bi doomu Parcelles bi mu ngi junj booy si lu bëri booy dañu bàyyi xel li yaay gis nga Ndongo Lo fii la nekkoon di way bàyyi ñu ko xel ba mu génn àdduna ñu représentant ay wayam di ko seggaat di génnee message yi di ko joxe na nit ñi bàyyi xel Naajo bu baax a baax a baax a baax a baax saa su ne ay termam ñu siy joxe lu bari mi ngi naan booy nangoo liggéey ndax mu jariñ la mu ne la lii du naxe mbaay ndax naxe mbaay du yàggee nii mu ne da ngeen di nelaw yeewu leen kaana bu mag bàyyi nii xam nga luy loolu maanaam boo liggéey ba mu yàgg nga perte déedéet xam nga kan mooy perte ki war a liggéey te liggéeyul su ne la kaana bi ki naan kaana bi lan moo tax ñu naan kaana foo déggee fii ñu naan la kii kaana la dafa nangoo liggéey moo tax mu ne la nekk xale teewul am jom kon booy nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax ñu bàyyiwaat xel xam ne fii lu la liggéey mayul dara mënu la ko may utu mbaam noosu golo te wërsëgu samedi kenn du ko jot vendredi na booy bàyyiwaat xel nekk si li ñu war a nekk parce que fii tey soo góorgóorluwul ba amoo dara yaag zéro yéen a yem yaag li ñuy romb di ko fël yéen a yem kon na booy góorgóorlu te xam ne ndaw bu si tolloo day liggéey ngir bu màggee mu mun a jëriñul boppam jëriñ ay waajuram jëriñ ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ànd ak moom waaw kon di waxaat booy yàlla leen yàlla defal teraanga yàlla leen yàlla dolli sutura maa ngi nuyu sama yaay nag di ko sant bu baax a baax di ko wax yaay yokkal ñaani bu baax loo ñaan doyul man sa doom am naa lu ma nar te xam naa lu ma bëgg nit ñi nag dinañ wax métti na trop dañuy dugg si biir privé yëpp dañuy dugg si diggante jabar si diggante doom si diggante yaay si diggante lépp si diggante xarit mais loolu si àdduna la bokk mais nit ki saa su ne rek lii sa wareef xam ko te def ko di la wax yaay ñaanal ma bu baax a baax aw ma kenn ku dul yow te yaay suma gàllaaj yaay suma lépp sant naa la gërëm naa la di ñaanal suma jabar di ñaanal suma njaboot di ñaanal képp ki nga xamante ne daf may bëggee rawatina booyu ndaw yi sëñ Fallou maa ngi bëgg Grand Médine booyu ndaw yëpp di bëgg fépp fi nga xamante ne boo yaay fi di bëgg pël fekk na la bëgg fi nga nekk di la tàllal loxoom di la ziar rawatina sama yaay Faly di bëgg tamit suma artiste bu ndaw bi muy langaan borom booy saw mention spéciale mais temps yi mu ngi wàccee tropique booy bu ndaw boobu noonu nee naa la tey su ma delluwaatee samay 8 ans yàlla booy bu ndaw boobu moo tax kon maa koy ñaanal yàlla ko yàlla taxawu yàlla ko yàlla defal carrière bu gudd waaw yàlla ko yàlla suturaal ba nga xam ne lépp li nga xam ne da ko ragal yàlla bu mu ko gis waaw parce que booy bu am taalibe la booy bu am ngor la di ko wax nag mu gën a continuer jàngam élève la na jàng si la lépp nekk ndax boo xamul da ngay yomb nax te boo xamul mënoo xamle kon na góorgóorlu mu jàng bu baax a baax di ko ñaanal di ko wax sama doom peace and love góor bi déggoo lu mu way mu ne ko sëll bu ndaw bi dama mën ci biir boor mooy bandi yàlla la yàlla defal jàmm sant naa ñëpp gërëm ñëpp di bëgg tamit sama baay faal bi Siteu taalibe Bamba bi maa ngi koy bëggee bu baax nee nañ la bu sa yaay baaxee sa baay baax yow mënoo bon Siteu mbaaxam si waajuram la nekk di wax tamit gars yi nañ bàyyiwaat xel Siteu si làmb la bokk fi ñu ñëwee bëggee ak Siteu 2 ans ndax lan ay problème de dopage làmb ji fu
mu toll fii nii bàyyi suñ defaratul waru ñu yàq. ñun préparé na pare adversaire préparé pare ñu ngi fi gars yi kii. mais doo xam lan la lamb ji ñi ko war a téyewuñu ko xam nga lu tax téyewuñu ko Fallou lamb dafa am ñu ko bokk am ñu ko moom am ñoo xam dañ leen si boole ñii si boole suñu ñëwee nañ xam ne ñii dañ leen si boole ñi si bokk ñu xam ne ñoom dañ see bokk ñi ko moom ñu xam ne ñun ñoo ko moom buñ ko defee rek lamb dem yoonam parce que tey Siteu mënul dem États-Unis waajal Balla Gaye waajal ñu waaj ñëw def seen face-to-face ñu xëy laan demee ñu naan ñu ay Siteu dañ ko aj caax problème mu lan prépasse Siteu ñaata booy ñoo nekk si ginnaawam société boobu suñ ko daggee tey booy yooyu fan lañ war a mën a dem pour uti jiwaat booy seen yaakaar si kan lañ ko def seen vision si kan lañ ko def waaye kan nga la waaye nañ ko bàyyiwaat xel waaye nañ ko sóor bu baax a baax te xam ne moom sarmu làmb la ñu bàcc Seras meloon bàcc Seras borom Pikine maa ngi koy bëgg au passage tey bu làmb meloon nii da see am part bàcc Seras ñu ko war a bàyyi xel lañ waa làmb dañ ko bàyyi xel dellusiwaat ko nit ki bu mu nekk ak yow ba ñëw am fu mu toll keneen génn bëgg wan ne moom la non non da ngay bàyyi ki si suuf ki nga xam ne moo fi nekkoon nga wan ne ko ba léegi yow la booy boo xoolee booy kii mu tudd booy bi nekk fi yëmbal joddee gis nga rendre hommage bu mu def Tyson c'est important nit noonu la booy nañ bàyyiwaat xel ko waa ñu rey Siteu Baye Fall bi maa lay bëgg bu baax di bëgg tamit Pape Molo sama waa ji ñëw na l'avancée de Grand Médine waaw maa ngi bëgg ñëpp waa Jakarta ay temps maa ngi si cek bi Fall yëngu ko waaw soppi cek a ngi nii waa Mbar Mbéye Seye bëgg naa ñëpp waaw booy ñoom yoro maa leen di bëgg ñoom Alsaan di bëgg sama patron Anfal di bëgg sama xondukat bi tamit jaabi raa kenn du yow yaa wóor mais gaan Fallou waaw vidéo ñoom ñëpp maa leen di bëgg Fallou booy yi nii ma nekkal fii barki Seydina Mohamed ay jàmbaar kese fi nekk Fallou booy yi laa mën a àndal xam nga la moo tax am nañ objectif te ñu ngi may déglu te ñu ngi may roy Fallou man waratuma nax booy Fallou barki Alaaji Fallou Mbàkke su ma waxatul booy lu dul waxu dëgg di leen wax waxu caaxaan kon yàlla bu ma jëriñ Fallou na booy góorgóorlu na booy jaante Fallou man dama am fu ma jaar Fallou man fu tekki nekk jaar naa Fallou man dugg naa si gaal yi def ay une semaine màggal gëlëw passé fekku ma fi gaamu gi passé fekku ma fi liggéey naa fora liggéey tapisserie liggéey plombier liggéey menuisier liggéey maçon liggéey mécanicien gaan jaar si ay mission yu bëri ba tey yàlla teg ma fii tey ma yor samay jur di leen sàmm samay rakk nekk fi ay waa Grand Médine waa Parcelles waa Grand ay booy gëm seen bopp maa ngi waat fii di jekk ci cag-cag bi gaare sama engin di def cag-cag di livrer teg ko nag gëm ko nag yaakaar si tamit ak yeneeni booy yoo xamante ne tey bëgg nañ am si luñ jàpp ndax li tax ma lay wax loolu Fallou gis nga fi ay booy yu jënd ay engin 800 000 engin 300 000 400 000 500 000 dem di si sëf këf ay benn cheveux naturel di si këf ay benn cheveux naturel wala benn téléphone nga après ñu nangu sa engin wala nga dem si kaso kon wërsëgu samedi du vendredi quoi booy nañ gën a gëstuwaat di bàyyiwaat xel nañ taxaw si télé bi ñu liggéey buñ ko mënul ñu xool fi nga xamante ne mën nañ fa amee mu lew leen parce que lu lew boo koy lekk dafa neex jàmm mooy lépp kon na booy utalaat seen bopp jàmm kenn du ko utal kenn ku saako jàmm am ko ku saako ay am ko kon yàlla defal ñëpp jàmm Fallou kontaan naa si yow di la bëggee di bëggee Saliya tamit kenn du moom parce que lii émission bi tuutiwul quoi man duma woo benn nit naa la nii tey li ma doon man xaw ma ko gisuma ko sax sentiruma ko nit ñi dañ ma koy wax sax ba man boo xoolee nit ñee may defar man defaruma nit ñi de nit ñee may defar su ma jaaree fii ñu ne ma noo du lii su ma defee lii sama rakk yi da ngay gis sax ma juum sama rakk yi ñëw taxaw ne ma daan waroo def lii pël lii du sa wareef waroo def lee kon man dem naa ba nga xam ne tey mbedd bi moo ma defar mbedd bi ma yàqoon moo tourné waat tey di ma defar te li may defar yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp lu siy njëriñ yàlla nañ ko jëriñoo lu
si safaan man yàlla na nekk si man kese sant naa ñëpp gërëm ñëpp di ñaanal suma rakk Mouhamed Sow di ñaanal Tafa Mara di ñaanal ñoom Mamadou Tew bi ñoom Aziz buuma limpuwaa di ñaanal boo yëpp di ñaanal tamit Cele ay Amath Dieye maa leen di ñaanal bu baax yàlla gaaw leen teggi nattu bi ak képp ki nga xamante ne rek caabi da laa féete ginnaaw yàlla na ko suñu borom gaaw a teggi ba nga nekkaat say wareef ku waaw sant naa ñëpp gërëm ñëpp jërëjëfati Fall soppi cag-cagee nii soppi jamono soppi jikko nangoo liggéey ngir mu jëriñ la nekk xale teewul am jom mairie sonn nañ trop te ñun ñoo leen war a mën a awu kon musóor yi nañ ko bàyyi si bopp bi dañ ko takkee bool yi mairie dañoo jaabante ba tas ak kon jërëjëf peace and love bëgg naa ñëpp aja Fall